bu lekkee ñetti kudd dana suur la ndaw si bu ñëwee nan lay interpréter loolu moom li muy gis mooy dafa gedd dafa lekk feneen bu buggul sama ñam nangam yooyu mooy wax bu fekkee ni bëggatuma na ko wax dafa maa bëggatul day doxaan nangam yooyu mooy jaar ci bopp day këf bool bi yóbbu ko dem bu ñëwee ni ko day ñëw ni laaj ko gaz bi xaalisu gaz bi jeex bu koy laaj dañu ne ko gaz bi jeex na yow de cette manière ak benn violence bu mel noonu donc waa ji jox ma chargé gaz bi waa ji xoolaat ni mu waxee moom tamit mu meraat mais gis nga secrètement ñoom ñaar silencieusement inconsciemment ñoom ñaar ñu ngi xuloo mais wax bi jógugul bu ko defee waa ji kot-koti génnee xaalis bi jox ko ndaw si dem ndaw si amul satisfaction parce que li mu def yëpp waa ji daf ko jox rek noppi te moom xuloo la soxla foog mu génnee li nekk ci dënnam foog mu wax léegi waa ji nu muy ndaw si nu muy def day dellu si waat ni ko 15000 borom bitig bi jox ma ko léegi comme waa ji yoragul 15000 ni ko voilà non garaawul yoraguma xaalis ah ndaw si ne ko war nga ma ko jox nag bis bu nekk ma laaj la ko xaalis am na buntu léegi waa ji explosé saa coow li commencé bonjour les dégâts ñu commencé jàppal bàyyi nit ñi ñëw qu'est-ce qu'il y a lan la booy suivre da gis la majeure partie waa ji yii ma lay wax kii dafa réew respecté wu ma joxuma cër man sama jëkkër gu jigéen du ma yàpp gis nga ndaw si boo ko laajee yow lan la daf maa bëggatul faalewu ma du waxtaan ak man gis nga du waxtaan ak man du wax ak man daf may dikkale bu fekkee daf maa bëggatul na ko wax ça veut dire que ñoom ñaar identifié wuñu seen problème xamuñu ko en réalité problème bi lan la mooy parce que tout simplement dañu stressé waa ji dafa stressé ndaw si dafa stressé ñoom ñaar ñu daje ci biir kër gi dafay am ay murs de glace yuy commencé apparaître maanaam seen diggante day commencé am benn froideur communication bi doon am day mujj wow dafay dem ba mujj gi farata rek la ñuy wax lu mënta ñàkk waa ji buy wax lu mënta ñàkk rek lay wax an samay daal mi ngi nii jox ma sama nangam yóbbu nga xale yi nangam maanaam lu mënta ñàkk rek lay wax parce que léegi c'est glacial ay kaf ay ree ay waxtaan yooyu disparaître na parce que environnement bi ñu nekk la ñoom ñaar du ñu identifier seen problème bu nit ñëwee laaj lan la ñu wax leen lii bu ko defee li ñuy wax waa ji mooy lan sëñ bi kii jigéen la da nga koy yërëm sa jabar la nangam ndaw si kii sa jëkkër la da nga koy respecté nangam en réalité yii ngeen wax du problème bi bu ko defee problème bi du mës a réglé bu ngeen wax bu ne koy juboo leen ne ndaw si jéggalu ko ndaw si ñëw jéggalu ko waa ji jéggal na ko ñu continuer waat mais ça revient parce que lu fi nekkoon ba léegi mi ngi fi c'est ça le problème donc le stress conjugal bokk na ci li koy indi gis nga bu dee ñu nekk bitim réew waa ji dafay nekk par exemple Italie di liggéey bokk benn chambre ak 4 personnes ñuy 5 wala 3 personnes je ne sais pas ñu muy fayeeku 1 million par mois 1 million par mois bi bu ñëwee day joxe 200000 pour néeg bi ñu jël studio bi ñu bokk donc dina dese 800000 francs 800000 francs yi dina ci yónnee yaayam 100000 yónnee papaam 5000 yónnee sëram 50000 frère am nangam denc 500000 wala denc 300000 wala en tout cas dina denc xaalis donc il est à l'aise waa këram tamit ñu ngi kontaan ci moom parce que mu ngi leen di yónnee xaalis chaque fin du mois sans problème donc tout le monde est à l'aise vous voyez ça waa ji bu defee loolu pendant 2 ans 3 ans ñu ne ko nag da ngaa war a takk jabar mu ne d'accord li mu dajale woon mu yónnee Sénégal takk jabar ñëw Sénégal takk jabar delluwaat quelque temps mu ñëwaat fekk jabar ji am doom mu ngénte def ngénte bu rëy ñëpp kontaan léegi xaalis bi mu dencoon yëpp yamal na ko ci diggante takk ak ngénte diggante daaw ak ren bu yàlla defee jàmm mën na bu takkee 1 an mu am doom donc jàppal ni xaalis bi mu dencoon yëpp def na ko ci diggante takk ak jàngam nangam léegi nag mu ne dama bëgg a indi sama jabar mu fekk si ma ñu ne ko d'accord mu lijjantiwaat xaalis dajale taqale lijjanti jabar ji ñëw fekk si ko Italie léegi bi mu nee cëpp Italie ñu ne ko sëñ bi fii mënatoo fee dëkk parce que da nga yor jabar léegi ak doom donc mu dem jëlee appartement moom kese léegi muy fay 500000 francs poofu par exemple quoi je prends cet exemple muy fay 500000 francs ci appartement bi moom kese léegi yor jabar yor doom war a fay gaz wala fay courant wala fay ndox wala fay leneen war a def transport carburant gauche droite léegi dootul dese 1000 francs li mu yor dootul sax mat